xibaar bu neex si ndongo yi nga xamante ne ñoo nekk ca l'école 5 quartier Darou Salam ca Xombol ñoom ñi nga xamante ne ren jii duñu jàngee ci ay abri provisoire lu toll si ñetti salle de classe la fa doomu dëkk ba maye doomu dëkk boobee di Serigne Samba Ndiaye mu doon nag lu nga xamante ne nag kilifay école boobu lay rafetlu nañu ko. Votre geste ne constitue pas seulement un soulagement mais il constitue aussi un bel exemple pour nous autres Xombolois. ñetti salle de classe yooyu nag nar a jàppale bu baax a baax xale yi nga xamante ne ñoo jàngee ca l'école 5 maire Xombal bi gannaaw ba mu ko rafetloo dal di wax rek ne esprit citoyen wu Serigne Samba Ndiaye kenn du ko natable. xanaa rafetlu ko dañ ne woon ñun léegi maire yi équipe municipale bi li ñu fas yéene def mooy dootuñu wone suñu bopp waaye képp ku def lu baax ci dëkk bi dinañ la jiital wone la ba waa dëkk bi xam ne ñoom ñoo ñu tax a jóg. ñetti classe yi nga xamante ne tabax na ko doon na ci Serigne Samba Ndiaye lu nga xamante ne xol la ko defee. man dama di doomu Xombol juddoo Xombol yaroo Xombol jànge Xombol ndax fi laa dem ba amee fi brevet kon fii laa bokk gis aussi conditions yi nga xam ne noonu la élèves yi doon jànge mu metti trop enseignants yi conditions yi nga xam ne ñu ko doon jànge mu metti trop te gis ni aussi dañuy wax ne dañ bëgg école boo xam ne école qualité lay doon école boo xam ne dafay am ay résultats te pour que loolu am fokk ay conditions am kon su ma gisee ak loo xam ne mën naa ko def pour dimbali nit ñi ba conditions yu réalisé wu du ma hésiter pour def ko. gannaaw jàkka ba mu jot a tabax ñetti salle de classe Serigne Samba Ndiaye ne du tay benn yoon ci di def lu baax ci boobule gox.